أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله حق حمده اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أحبائي في الله وأصدقائي في الإخلاص نحييكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk julli di ñu bokk yàlla mbokk yu góor yi mbokk yu jigéen yi ñuy déglu te ngeen di ñu déglu fii ci seen chaîne bu Sope Farokh TV ak ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Azawiya Atijaniya ala kulli haal ñaari chaîne lañ yoo xam ne dañuy liggéeyal ummatu Seydina Muhammadin ngir jottali leen xam-xam ngir jullit ñi mën a jëriñ ndax ñun ñëpp xam nañ ne média mooy li mën a jottalil nit ki xam-xamam ba nit ñi mën ko jëriñoo waaye mooy li mën a utal nit ñi xam-xam pour jottali leen ko média nag loolu ko tax a jóg waaye du leneen kon ñuy sant waa Sope Farokh TV di sant itam waa Zawiya Atijaniya di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal jullit ñi jàmm sàmm leen te wattu leen te aar leen te barkeel leen yàlla saafara jàngoro yi saafara ko ci anam ak wér ñi ci hôpital yi ak ñi ci kër yi yàlla wuññi njàqare yeeg tiitaange yi te def ci réew mi jàmm defal ko suñuy njiit ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ngir jot ci réew mi yàlla na yàlla jotal leen ko te dolli teraanga ak tedd nga ci suñu réew yàlla musal ñu ci fitna yi ak balaa yi ak yëpp wuutee yi nga xam ne dafay jur ak noono ak fitna ci diggante jullit ñi yàlla ñu ci yàlla musal mbokk yi ñu bokk yàlla mbokk yu góor yi mbokk yu jigéen yi yéen a ngi déglu seen waxtaanu bis bu nekk ci kàttanu yàlla ñu di ko tuddee wasiyatul yawmi wala xikmatul yawmi ñuy ànd ak yéen si kàddu gi seen mbokku Moustapha Guèye Athani ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu dégg gu ànd ak topp ñu taataan ci ndab yoo xam ne yu yaatu la te xam ne yàlla rek mooy wax ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam may jottali ak leeral ay déggin yoo xam ne yu dëng la damay jiima leeral ay mbir yoo xam ne yu ñu lëntal la damay jiima jubbanti ay yoon yoo xam ne yu ñu dëngal la damay jiima fàttali ñoo xam ne ñu ngi leen di fàtteloo seen yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci li war ci moom pour li war ci moom ci ñun pour ñu taxawee ko jëmee ko ci moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam mbokk yi kon nag waxtaane lu jëm ci gàmmo dagan gi mu dagan war gi mu war nekk gi mu nekk sunna ci ñi nga xam ne d'accord nañ ci ñi ci d'accord it bu dee biddaa nga ne biddaa la boo xam ne bu rafet la kon loolu mooy waxtaan wi waxoon naa la lan mooy biddaa kon alquranul karim mu ngi ñu doon wax ne ñi topp ne Isa sosoon nañ ci shariatu Isa te shariatu Isa daal mooy shariatul muhammadiya lu mooy yokku nañ ca lu amul woon ca booba sharia waaye lépp sharia am moo ngi fi mbokk yi ñu bokk yàlla ngi wax ne ña toppoon Isa ñoom sosoon nañ ci wàllu jaamu yàlla ngir lu leen seen borom di gërëmee te yàlla ne farataalu mu ko woon ci ñoom joxuma ko Isa mu bokk ci li nga xam ne moom la leen di digal waaye yàlla ne nangul naa leen ko ndax sellal ga ak sàkku sama ngërmande
la alquran doon wax ne wa jaalna fi qulubi alladina tabauhu rafata wa rahma wa rahbaniyata ibtadauha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillah ci suratul hadid aya 27. kon nag mbokk yàlla tagg na julit ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci shariatu Isa alayhi salaam ndax ñoom dañoo amoon yërmande ak ñeewant ci Isa ak ci seeni nit ba taxoon ñu sos li ñu tudde ar rahbaniya te mooy ñoo xam dañuy nekk kojug rabbaniya féetoo ci wàllu yàlla dagg lépp luy xeetu bànneex donte ne bànneex yu dagan la ngir dolli seen wutte ndekoo ci yu xaraam ya ba taxoon ñu dagg denc soxna dañ ko denc bàyyi lépp luy xeetu bànneex donte ne bànneex yu dagan la ngir mën a fegu ñi di wegu ngir mën a sellal seen ruxu lépp loo xam ne yére yuy nit di puugaree la ñu bàyyi ko sol ut benn yére dong di ko sol bu tilemee ñu fóot ko solaat beneen ngir dëgmal àllaaxira te xam ne yooyu mën na dox seen diggante ak seen borom tax ñu bàyyi ko yàlla nag tagg na leen ci loolu te Isa mi nga xam ne moo doon seen yonent digalul leen ko te yàlla digalul leen ko waaye borom bi tabaraka wa taala mu ngay wax ne loolu nga xam ne def nañ ko de man borom bi tabaraka wa taala merewu ma leen ci te ŋaññu ma leen ci ndax sàmm wante nañ ak li nga xam ne mooy dëgg-dëgg ak ji nga xam ne war na seen diggante ak seen borom ak ki ma yónni ci ñoom moo tax borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ne ŋaññu ma leen ca seen sos gañu sos ar rahbaniya ndax kat ñoom dañoo dëggu te gëm yàlla ak yonent bi ma yónni ci ñoom wante yàlla nee na aw ŋañña ngi ci ak sori lak yërmande ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ci seen gannaaw daldi soobu ci xeetu bànneex yooyu yépp di bokkaale yàlla daldi def Isa muy yàlla ak yaayam ñoom defuñu rahbaniya muy yaruñu seen bakkan ak seen ruuxu jëm ci yàlla waaye dañ ko yar ci jëm ci topp seytaan mbokk yi ñu bokk yàlla kon nag loolu ci ummatu Muhammad bi lu yell la ñu def mbir moo xam ne mu dagal la ci sharia bi donte ne yenent bi defu ko woon wala ñu ne saxaaba yi defu ko ndax ñuy wax ñëpp loolu la ñuy wax yenent bi defu ko ay saxaabaam defuñu ko woon moo tax mu ne fa laysa fiha dammun lahum wala lirrahbaniyati allati ibtadaaha ulaika alsadiquna almuminun bal dammun liman jaa baadahum mimman qalladahum fi linqitaaci an alshahawati maa alshirki maa ibadati Isa alayhi salaam wa ummihi mbokk yi ñu déglu ci biir réew mi ak ci biti réew mi kon nag bu ñu ñëwee ñu xooli sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne sunna bu sedd la te mooy yoon wu jub xoccu yoon woo xam ne wu set wecc la amul benn tilam bu ca nekk di gàllankoor aji romb ji loolu mooy sunna ñu bari xamuñu lan mooy sunna ñu ci bari jàpp nañ ne daal buñ ne sunna rek ñu ne mooy diine sunna ci kawam lay jaar sunna mooy li yàlla yoonal yenent bi ne ko yoon waa ngoog jaar ci yaa képp ku la gëm loolu mooy sunna bu ñu ñëwee ci sunna daañu fekk ne ci sunna de am na lu ñu tuddee bidaa bu rafet bi gaa ñi di wax ne bidaa bu rafet amul
yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waxal boppam ci làmmiñam moom moo wax ne képp koo xam ne sos na ab sunna ci lislaam waxul ci sama dundu daf ne ci lislaam nag dippi ñu yónni ko moom alayhi salaatu wasalaam ba fi àddina di tukkee yépp lislaam la mu ne képp ku fi sos ci lislaam bi sunna boo xam ne bu rafet la donte ne defuma ko woon man yenent bi donte ne ñi ànd ak man defuñu ko yenent bi ne alayhi salaatu wasalaam sunna boobu mu nekk sunna bu rafet nit ña di ca wéy di ca nekk di ca jaare ba yegg ci seen borom di ca jaare ba yegg ci man yenent bi nee na yow mi ko sos am nga ca fay goo xam ne gu bari la képp ku jëf ju rafet jooju ci sunna bi nga sos yàlla dana la fay ca ñoom seen jëf jañu koy jëf ci sa gannaaw te du wàññi ñoom ci seen fay ga dara mu teg ca moom alayhi salaatu wasalaam ne képp koo xam ne sos nga ci lislaam bi sunna bu ñaaw te mooy yoon wu ñaaw wax naa leen ne sunna mooy yoon kon man nga wax ne képp koo xam ne xàll na aw yoon ci lislaam woo xam ne dafa bëgg a jaarale fa ñeneen pour ñu yegg ci yeneen bi ba mën a yegg ci yàlla te yoon wa di yoon wu ñaaw woo xam ne rafetul baaxul te sellul yeneen bi ne ki xàll yoon wa jaar ci dana am bakkaar te yoon wu képp ku ca tegate tànkam ba dox ca danga am bakkaarab ñooña te duñ wàññi ñoom ci seen bakkaar dara noonu la ko alayhi salaatu wasalaam waxee mbokk yu góor yi mbokk yu jigéen yi ñuy déglu kon nag buñ la waxee ne sunna bu rafet amul yépp sunna suñ la waxee ne lépp sunna bu rafet rekk la te mooy buñ la waxee ne bidaa bu rafet amul bidaa bu ñaaw rekk am kooku wax rekk la ña koy wax gëmuñu ko te xam nañ ne du dëgg xam nañ ne la ñuy wax amul waaye pour réeral ay nit la ngir génne leen ci njub ak dëgg daal ngir bàyyiloo leen la ñu nekkoon te mu gën ci ñoom mbokk ñu déglu ad-dalilu min as-sunnati al-mutahhara ala al-bid'ati al-hasana qawluhu alayhi salatu wassalam man sanna fi al-islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghayri an yanqusa min ujurihim shay wa man sanna fi al-islami sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghayri an yanqusa min awzarihim shay'un rawahu muslim fi sahihi min hadithi Jabir ibn Abdillah al-Bajalli moo ko nettali Muslim moo solo hadis bi jëlee ko ci Jarir ibn Abdillahi al-Bajalli radiyallahu anhu kon nag mbokk yi ñu déglu ku la wax ne hadis bi firiwul sunna bu rafet ngir firee ko neneen ngir bëgg caa jaarale yeneen pour nga jàpp ne sunna pour nga jàpp ne bidaa bu rafet amul wallahi daf lay nax kon nag déggal ci hadis bi ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy ki xamal xeet wi ci ñi nar a ñëw ci gannaawam muy ñun ay xaritam ne bidaa bu rafet am na te xamal nañu ci ne bidaa ñaar la muy bidaa boo xam ne ki ko fent dafa caa fas yéene jaar ngir def lu bon ngir bëgg caa jaarale ñeneen muy ak kuréelam ak mbooloowam te loolu mooy li nga xam ne nit ki daf koy sos mu wuutee ak alquran ci mbooleem ay yaxam mu wuuteeg sunna ci mbooleem ay yaxam
ak jëfam moom Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. bidaa am na boo xam ne bu rafet la mooy bidaa bu jub muy sos goo xam ne ki koy sos dafay tegu ci yoon woo xam ne wu jub xocc la yoon woo xam ne ngir mbaax ngir yegg ci yàlla rek ko tax a jóg te mooy képp koo xam ne sos na xàll na xotti na aw yoon woo xam ne yoon wa boo ko toppee dangay ànd ak alquran ànd ak sunna kooku moom la ñuy tuddee bidaa boo xam ne bu rafet la kon yéen samay mbokk yu góor ak yu jigéen yi ñuy déglu fii ci Sope Farokh TV ak Azawiya Tijaniya xam leen ne bidaa bu rafet am na xam leen ne bidaa bu ñaaw am na fa afhama hada alxadis anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam huwa alladi علم أمته أن البدعة على ضربين بدعة ضلالة وهي المحدثة المخالفة للقرآن والسنة وبدعة هدى وهي المحادثة الموافقة للقرآن والسنة mbokki ñu déglu tey déglu ci kàddu gi seen mbokk Moustapha Guèye Assani kàddu gi di jibe fii ci Azawiya Tijaniya ak ci Sope Farokh TV ñu ngi leen di jox dig daje insha allahu taala ba ëllëg ci beneen waxtaan yal na yàlla may ñu dégg ak topp boole ñu ci ñi nga xam ne bu ñu déggee wax daañ topp lu ci gën a am njëriñ ñu dellu siwaat ci waxtaan woowu ëllëg ak jàmm insha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh